tey ñu indi leen lu am solo ci ñeenti mbir yi ngeen yi gis ci wàllum ubbeeku, wàllum am alal moom ak di xëccoo dara ak di xëy ak di wuti ji la nga jox sa njaboot ci lu ciy dox lu gaaw boo xëyee lu mu dëgër la nga mos. kon ñu dem ci. tey nag liñ leen indiloon mooy ñeent yi. kii ngeen di gis ni kii suukar la, waaw kii sunguf la, sungufu timin waaw moom la nit ñi di wax bérewél ngeen moo nekkaan ni bi bu tooy bi la woon waaye dañ ko weer tuuti boo amee bu tooy bi mu gën. kii xorom la, kon da ngeen di jàpp ñeent yi da ngeen koy jàpp: xorom, timin bu tooy, timin sunguf, suukar. ngeen koy jàpp ñeent yi waaw ndax mbir mi ñu nar a jëm ci ñeent yi dañ koy yibbi ndax ñeent yi li ñuy dox tey dinañ leen ko leeral. kii mooy timin garab goo xam ne la même jinne sax bu koy jël dafay ba suukar, te garab goo xam ne la tey boo ko tegee sa gémmiñ day saf suukar, moo tax mu gaaw lool ci ubbeeku ba noppi garab gu am barke la. garab gi ku ko xam dëgg sañ nga cee laaj lu ne. waaw sama mbokk fajkat yi laay wax ñuy def ñaan, moo xam sax ngay ñaan nit ñi duñ dajoo sab kër. kii tey incha allah danañ leen leeral yoon bu ne ci moom. liñ leen di ñaan rek mooy ngeen abonné, bàyyi xel vidéo yi te topp ma rek incha allah moom wilaay ci kanam tuuti ngeen di xam ni daal lépp dëgg la. waaw danaa leen jàngal xam-xam te fi ngeen toog ngeen di toog di xam te doo leen dem ci kenn di yàq seen tànk ci fenn. waaw xam-xam moom nit ñee ko moom, kenn moomu ko nag, kenn moomu ko, du baatin lañuy weer, kenn moomul xam-xam. waaw timin tey lu mel ni moom mooy garab goo xam ne dafa gaaw ci ubbeeku. nit dina dem ci nit fay ko 50,000 wala 100,000 wala 200,000 francs ngir mu jàngal ko, wala mu jox ko wala mu defal ko ubbeeku te ci kii rek lay yam. lii mooy def gis, lii ku ko sangu ubbeeku sa dund gi dootoo ubbeekooti. waaw moo tax mu am solo te ñëpp ko mën a def ak xeet boo mënti bokk ak diine joo mënti yor, ndax vidéo yi loolu lañ ci jublu, dañoo bëgg ñëpp jariñ. waaw ñun moom kuy nit rek lañ wax, képp kuy nit jariñ moo ñu tax a jóg. waaw ñun amuñ xaaj ak seen. timin mi tey ñu jublu ci mbooloo mi ñu koy boolewee. dangay wut foo ko def, waaye tey defukaay bi exemple la. nga jël garab gi nga def, jël sunguf gi nga def, boo defee garab def sunguf def suukar, xoromay mujj. waaw lu waral suukar ak xorom nag laa leen bëgg a leeralal. xorom baa ngi ni lu waral suukar ak xorom, nit ku mënti xëy ci sa dund gi, nit mënul xëy suba ba ngoon jot du laal ñaar yi benn, suukar wala xorom. waaw nit kuy dox en bonne santé moom danga laal ñaar yi, suukar ba xorom, wala nga lekk lu ko am wala nga lekk ko moom. waaw lu mu ci mën a doon daal danga ko laal. képp ku laal suukar dana la jox boo ko laajee, képp ku laal xorom it dana la jox boo ko laajee. ni nit ñi di xëyee di jublu suukar ak xorom noonu lañ lay jubloo. defee mbir yaa ngi noonu. léegi ndox mi nag fii mooy daj dëpp gi. ndox
mi ci ëpp solo nag tey jii boo defee ndox mi danga koy may, du jar nga ko yëngal, danga koy may lum bon nga may ko 15 simili mooy 15 minutes nga may ko mu mën a jàppante. boo ci noppee nga dooti ko sangoo, waaye sangat gii nag fajar la gën, fajar balaa nga xëy di wuuti, fajar wala heure boo yeewoo nag la sangat gi gën. waaw sangat gaa ngi nii tey moom lañ leen indiloon, ku ko defit yàlla na ci yàlla def barke. ak beneen vidéo ndax dinañ ñëwaat ci beneen mbir mu ëpp solo muy waswasoor, kooku it faaw ñu waxtaan si te dinañ leen ci waxtaanal sax mélange bi. tey nag mbir yaa ngi noonu, lii ko def yàlla na ci yàlla def barke.